ok salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di ziare bu wér di leen jox seen wàccuwaay te di leen tuubal bu baax ok di amaan mbégte bu baax a baax rek si bis bi ni ñu teewee te moom lañ ko fas yéene defee si ëttu Cheikh Mansour Diaw yëpp rek ndax kat bu ne fondation bi fondation kër Cheikh Mansour Diaw lan wax donte ñu koy laaj sax bari na naan ndax fondation bi ñii dañ see bokk wala ñii mais bu ne fondation kër Cheikh Mansour moom yaakaar naa ëttu Cheikh Mansour ñëpp la. kon fépp rek la fo fondation bi war a taxawee si ëttub Cheikh Mansour parce que nee nañ ko fa taxawee waaw comme ni ñu ko defee màggalug Daaru Rahman ak màggalug Daaru Xuddoos ba si màggalug Bëstaan gii nii fu nekk rek fondation bi bëgg na fee teewaay bu am solo boo xam ne wàllum lu ñuy tàngal wala leneen ak leneen buñ sañoon sax dana gën a yokk loolu mais luy soog a commencé moom daanaka da ngay def ndànk rek ba koroog lépp di sotti waaw lii nag ñu sumba ay ndaw yu am pëstef te am ful la am jëm lool ñoo ko taxawal sëriñ bi nag jox leen si ndigal muy sëriñ Cheikh Diaw Mansour moo ñu si jox ndigal ñu ànd si ak jëwriñ suñu jëwriñ général nga xam ne sëñ Mamor Diaw ak Mansour la waaw kay ak jëwriñ sëñ Mbàkke Yàdd mii nga xam ne mooy suñu jëwriñu liggéey bi waaw ñu si sant bu baax a baax nag ndax ban ko commencé ba léegi chaque année rek dañuy seen yokkute day am bu baax a baax waaw yokkute day am bu baax a baax mu mel ne ndimbalal sëriñ bi kon mi ngi si waaw ndimbalal sëriñ bi mi ngi si ñi ngi sant nag li tax ñuy sant comme commencé wuñ rek mu yomb commencé wuñ rek mu yomb dañ koy commencé dafa metti woon trop comme at yi yëpp sax ñi ngi koy def mais feeñutoon li tax feeñutoon comme maanaam demeewutoon noonu te mbooloo mi tollutoon noonu mais buñ xoolee ñaari at yi si lañ gën a firnde na maam liggéey bi mi ngi dox bu baax yokkate mi ngi siy am looloo tax nag ñu xalaat comme maanaam fi ñu ko yemale woon nga xam ne màggalug Daaru Xuddoos la ak màggalug Daaru Rahman waaw waaye léegi dañ koo bëgg a yokk ba nga xam ne comme fu nekk rek fu ëttub Cheikh Mansour nekk fu ne rek bëgg nañ faa am teewaay boo am solo boo xam ne comme niñ ko fas yéene di ko doxalee si màggalug Daaru Rahman ak màggalug Daaru Xuddoos ñu teewee ko fépp ba si leen yenn yi nga xam ne liggéey yi Cheikh Moustapha di joxe yooyu bëgg nañ di ko teewee bu baax waaw bu ko suñ doole matee waaw ndax yooyu yëpp maanaam mbir booy commencé da ngay am yéene ak dogu yéene jooju nag mooy dem ba lépp ñëw fekk la fi mais du question nag comme da ngay commencé rek daal ne lépp dafa war a sotti tey loolu boo ko defee rek day metti waaye daal ñu ngi siy sant bu baax a baax te xam ne moom mbir yi moom mi ngi yokkate te yëg nañ si ak yokkate bu baax a baax loolu nag dañ koy santee sëriñ bi bu baax ndax moom moo ñu poussé si loolu lépp waaw jox ñu si ndigal ba pare ànd ak ñun si liggéey boobu noonu chaque jour rek buñ gestoo dañ koy gis sun ginnaaw loolu ñu ngi ko siy sant bu baax a baax ndax moo ñu dooleel ban mën a egsi fii nii bu toon ak moom xëy na maanaam xalaat yi ñu jëloon mën naa naxasaay waaye loolu lépp rek moom moo ñu siy jox ndigal yoo xam ne si comme moo ñuy xalaat yoo xam ne si suñ xalaat sax ëggutoon foofu noonu waaw kon ñu ngi ko siy sant bu baax a baax di sant jëwriñ mii bu baax jëwriñ Mbàkke Yàdd mi nga xam ne moom fépp fuy liggéey bu ñuy liggéey si kër ëttu Cheikh Mansour rek parce que na fa teewee moom it ñu ngi ko siy sant bu baax a baax ndax moo ngi ñuy dooleel te di ñu teete si lépp kon loolu ñoo ngi ko siy sant bu baax a baax. fondation bi mu mel ne comme fu nekk rek am na fu ñu fa teewal comme lu yëgul dara samp nan ay zone lu mel ne zone Darou Rahman ak zone Touba ba si zone Dakar ba si zone Gambie waaw yooyu yëpp rek am na teg nañ fay jëwriñ yoo xam ne ñoom ñoo ñu fa nekkal comme képp koo xam ne bëgg naa tàbbi si biir liggéey bi boo jokkoo ak jëwriñ yooyu bu dee zone Darou Rahman jëwriñ Serigne Cheikh Juma ak Soxna Bintu Dieng bu dee jëwriñ Touba Serigne Mbacke Yàdd mii moo ko jiite ak Soxna Maguette Diaw bu dee zone Dakar it Serigne Saliou Diaw ak Serigne Mbacke Ndiaye ñoo ko jiite bu dee zone Gambie Baye Serigne Diaw ak Serigne Cheikh Diaw ñoom ñoo ko jiite nga xam ne yooyu yëpp rek boo jokkoo ak ñoom dañ lay tàbbal si biir liggéey bi nga xam ne liggéey bi moom dafa am accueil bi comme tey jii bala ngaa egsi comme biir accueil lañ la jaarale wax la sart ya fa am ak lii ñu fas yéene jóg ngir liggéeyal ko Serigne bi bu fekkee ànd nga si ak ñun si sart yooyu noonu ñu ànd ak yow liggéeyal si sëriñ bi waaw loolu rek moo ñu yëkkati ndax ñun buñ sañoon moom lépp yaatu si ëttub kër Cheikh Mansour Diaw bépp buñ sañoon lépp liggéey bi yaatu foofu bu baax a baax ndax loolu mooy suñu yéene te loolu it mooy ndigalu sëriñ bi lim ñu jox mais nag fondation bi biñ ko sasee sëriñ bi danañu bu leen réeroo dara si fédération bi waaw te loolu it yoon boobu rek la ñuy doxee lépp loo xam ne dëkk nañ ngir fës kenn fee samp bala ñu see def dara danañ si waxtaan ak jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñooy jëwriñu daayira bi ak fédération bi bañ jox ñu si ndigal daan ne lii boo leen ko defee dana baax ñu ànd seeg ñoom loolu waaw waaye du question ne comme ñun ñooy tëb rek daal di ñëw rek song mbir yi comme liggéey loolu déedéet
ñun dañuy tënku rek si fédération bi lépp si fédération bi lañ tënku ndax sëriñ bi foofu la ñu teg te fas yéene nañ see ànd ak ñoom incha allah. waaw Cheikh Mansour Diaw di leen jaajëfalaat bu baax a baax di am mbégte kontaan lool wax dëgg yàlla suñu xol sedd na trop si liggéey bi comme ni ko Serigne Saliou waxee rek noonu dong la liggéey bi demee wax dëgg yàlla tamit buñ sañoon kenn du ko umpale mboolem ku ne si kër Cheikh Mansour Diaw gi da nga xam ne liggéey bi demee ba nga dugal sa bopp dugal saw ñaq ndax dañoo xool si suñ bopp gis nañ ne bëriwaa na yëngu yoo xamante ne si ne mi ngi am si yeneen gox yi te gis nañ ne fondation yooyu nañ doxee ba téye lu bëree bëri bu fekkente ne ñun jàppale nañ ñu si benn côté danañ mën ba xam ne mboolem luy programme si kër gi danañ ko mën a téye loolu mooy dëgg gën a dëgg jubluwaay bi mboolem nag fu ëtt Cheikh Mansour nekk fas yéene nañ faa dem teewi ji wax dëgg yàlla sant nañ loolu te gërëm nañ leen ñu ngi leen di taalal loxo ñëpp daal ni ko Serigne Saliou waxee rek waaw sant nañ ñëpp di gërëm baax a baax jëriñ Cheikh Yaat ak Ablaye Diop ci taxawaay bi ñu ngi leen sant baax di leen gërëm jërëjëf Serigne Ndiaga